ni ko bu ma jiitee réew mi naa leen danaa jàpp ci liggéeyu jumaa ji mu ne ko demal fecc borom baraat ba waat ko mu dem fa waat ko fa ñëw mu ñaanal ko ni ko jaaree daaru ma naan ca soxna may fexeel ba mu wax ci làmmiñam ni yaay jiite loolu bàjjana ma ko nettali ma ngi ca dëkk Senghor dem fa ni ko sa mag ju baax ji nee na nga wax ci saw làmmiñ ni maay jiite réew mi mu ne ko ndem moo ko wax yaa koy jiite bàjjana ma ko nettali dama leen di defal analyse spirituelle rek pour ngeen comprendre bàjjan nee na Senghor gagné bi Senghor gagné bi Abdou Diouf nekk directeur de cabinet mu boole ko moom Abdou Diouf téléphoné ko ni ko président dañoo boole bàjjan na demal boppam ba palais ba mu yëkkati benn enveloppe jox ko ni ko président la ko jox mu ne ko sëñ bàjjan nee na ma génne ci bëgg ko cee may mu ne ko mu téye loxo yi ni ko man kay dama bëgg nga ñaanal ma ba fii mu toog bu fi jógee ma toog yéen a ngi dégg da ngeen a defe ne bu fi bàjjan nekkoon Abdou Diouf dina wàcc man ñi doful laay waxal ñi doful laay waxal soxna may bàjjan bu fi nekkoon 2000 Abdou Diouf du wàcc ndax sëñ Saliou du seetaan sëñ Mourtala du seetaan ndax bàjjan so bàjjanay tax loolu dama bëgg murid yi sakkul di ma déglu en 67 Serigne Fallou ko na xam na ni farceur la woon woo yaayaakan ca ay CIB njaarim ni ko Senghor danoo xuloo màggal gi bëgguma dara am dem ci jamal wutal ma nangam ba màggal gi delloo ma delloo ko yaayaa ma ko nekk la mu ca dëgg mu dem wuti ko ñëw jox ko màggal bi jàll mu woo ko delloo ko 68 Senghor nar a am problème Serigne Fall ni bu ko kenn piis waaye ni ko ñëpp ni jàkk mu defaat fi fukki at ak ñaar muy laa ilaha illallah mu jógee fi ñu fi jógee bàyyi fi Abdou Diouf 88 bu nar a am problème Serigne Abdoulaye intervenir mu defaat fi fukki at ak ñaar muy Muhammadu Rasulullah da ngeen a defe ne bi fi sëñ Saliou nekkoon Macky dina gagné Ablaye Wade du musa am ma ñëw dama bëgg li may wax ñu déglu ko Ablaye Wade Serigne Mourtala am fu mu jaar ak Serigne Saliou ñu déggoo ñu teg ko fi ndax kat ku tedd ki moo ni woon tubaab yi mulku ilaahi gadan li zaati wala sa yanhu dararun li zaati ñu teg fi Ablaye Wade boolu cere ba nga xam ne moom lañ bokk maa ngi jégalu ndax secret jàmbur kenn waru ko wax waaye man li ku tedd ki moomee lépp man foofu laay waxee moo tax may netti li may netti boolu cere ba nga xamante ni bii tiim nañ ko ñoom ñaar Serigne Mourtala ak Serigne Saliou radiyallahu anhuma ñu cay lekk ba ci yàgg sëñ Mourtala ni ko yëkkatil fii ma yëkkati ñu yëkkati tegaat ko yónnee ko bool ba Ablaye Wade mu reer ca spirituellement laay wax waxuma waxi caaxaan bool ba fu mu dugg dinaa fa dugg man alhamdulilah Cheikh Abdou toog ko fu mu toog mbàkke ndax yéen a ngi may déglu religieusement laa wax de waxuma temporellement Ablaye Wade falu Ablaye Wade falu ca cere ja waaw ndax ki ñu ni mooy seen wayjur te du wayjuru kenn moo ni mulku ilaahi gadan li zaati walaysa yanhu dararun li zaati
dañ ci dul dugg dañoo maandu waaye ni ñu ko bëggee ni lay demee est-ce que dañuy jóg rek du ko bëgg ni ko nit ñi bëggee déedéet du loolu ñoom ay appareil lañ dafa am ku yore télécommande bii moo leen naan nii Abdoulaye Wade am fi fukki at ak ñaar Senghor wax naa leen 68 80 la ilaha illallah Abdou Diouf 88 2000 Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Wade 2000 2012 jërëjëf Serigne Touba Macky di waaj a jeexal jërëjëf Serigne Touba ci 2024 na def li ma ko na dem ci sëñ bi ni ko réew mi dafa am fu mu toll adduna am fu mu toll jamono am fu mu toll te constitution bi may na ma nekkat te yow yaa ma dénk ku tedd léegi fedd li ndénkaan li la bëgg nga fedd li ko ba xam ne ko sëñ bi wax interpellation man ca kaw laay wax li may wax dafa leer bëgg guma Macky jóge fi ku bëgg mu neex na bëgg mu jóge fi mais man maa ko bëggul gis ngeen kaay ma wax leen dama leen di wax rek déglu leen xam ne ku say nit nekk ca kaso ba ngay wax lii li nga wax am na foo ko teg man maa nga ca jërëjëf Serigne Bamba ja ca Mbàkke looloo jiitu Touba jërëjëf Serigne Touba gi waa xaaral leen tuuti rek man fi mu toll nii daanu ma katakay naw ma li may wax dama koo xam déglu leen rek léegi nag bu Macky ne day dem man candidat laa jot man Modou tey non ma ñëw rek gis nga bu ñu ko bari diw di gaañe di ñoo mën a yëngalum réew rek ay ca naa ni candidat laa doon bañ ne ma doo ko fi doone ba ma ñëw sama Chadidal Batch rek Chadidal Batch Habisal Watch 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 Chadidal Batch wax leen Habisal Watch Chadidal Batch Habisal Watch Chadidal Batch Chadidal Batch Habisal Watch Habisal Watch Chadidal Batch Chadidal Batch Habisal Watch Chadidal Batch soppile Habisal Watch doy na sëkk laquwaay doy na sëkk laquwaay te doy sëkk weeruwaay laqu te doy na sëkk Bamba